ndaw lii dafa nekkoon ndaw loo xam ne àddina daka teel a jublu mu teel a am koom-koom teel a am xaalis moo ngi doon woyoo ci turu Sidi nag amoon xaalis ba bari ba mu tabax kër gu rafet lool dugal ca ñaari waajuram waaye Sidi mii nag amutoon jabar tey jii nag Sidi dem jënd benn oto bu bees tàq benn oto Range oto bu rafet lool waaye Sidi mii feebaru borom xaalis yi moo ko dal mooy loo mëntu am lu mu bari doo ko doyloo danga koy xeeb di xool leneen keneen yow doo xool li nga am sant yàlla mais danga koy xeeb lool ba mel ni yow yoroo dara di yéem leneen lu keneen am te man nga bañ a xam sax lu koog di jànkuwante gannaaw ba Sidi jëndee oto bu roket bi def si teg jël chauffeur boo xam ne moo koy dawalal ba mu xëyee nag mu war a dem fenn chauffeur bi pour ñi war a dugg ci oto bi dem ba Sidi ñëwee ba dugg ci biir oto bi xëcc portable am dugg Instagram di xool waaye moom lu mu doon xool rek mooy borom alal yi ku nekk lan nga am ñi am nañ oto bi ñi am nañ kër gi ñi am nañ ay usines yi ñi am nañ avion ñi am nañ nangam ñi am nañ nangam comme aaday borom xaalis yi rek jamono ju nekk yaa ngi xool ñu nekk sa kanam di daq jëm foofu ci noonu mu nekk ci Instagram di xool nag ba dajeek benn xaritam boo xam ne ñoo bokkoon di jàng xaritam boobu moo ngi doon woyoo ci turu Modou mu gis ne Modou am na benn avion jet privé ndax Modou moom alal ji dafa bëri woon lool moo ëppale woon Sidi mi fuuf ba ko Sidi gisee nag mel ni dañoo damm ay laafam Sidi dal di tayal di wax ak chauffeur bi naan ko xoolal fii xoolal kii ñoo bokkoon di jàng xoolal tey jii moom dem na ba am jet privé te man amuma dara lu dul oto bi yellanti woon ma am alal ju bëri ba mën a am avion bi chauffeur bi naan ko bul xeeb sa bopp santal la yàlla jox xamal ne li nga am nii bëri nañu ko bëgg te amuñu ko ndax àddina moo demee nii rawante mëntu ñàkk waaye ku nekk tamit yàlla jagleel na la loo xam ne jaglelut ko sa morom kii ngay gis nii mu am avion bi nga koy ñee di ko yéem yow mi sa bopp yàlla jox na la loo xam ne xeeñ na ko te mën nga ko bañ a xam chauffeur baa ngi wax kàddu yi jëmale ko ci Sidi na ko man daal ba léegi yëgaguma ne man li ma bëgg am naa ko ba léegi daal mbégte gu ma doon wër amaguma ko ba léegi su ma demoon ba mën a am avion daal konoon dina am jàmm konoon dina féex chauffeur bi naan ko li nga yaakaar man nay bañ a demee noonu de ndax xëy na tey bu la ko yàlla joxoon xëy na leen loo xam ne moo gën a seer lool gërëmal li la yàlla jox rek doy na misaal nga xool ci man mii di chauffeur xam ne man mii maa ngi mébét li nga am nii sama ko amoon sant yàlla yow yaa ngi am koom-koom bu bari am sa kër say ñaari waajur ñoo ngi dund ba nga jënd tey oto bu cher bi ba jël ma man mii ma lay dawalal nga may fay est-ce que xelaat nga man fi ma nekk ak yow fi nga nekk pour nga mën a jàpp ci loolu sant yàlla ci noonu Sidi di waxtaan ak chauffeur bi ñam ñaar ñuy jottalante ay kàddu am benn xaritam boo xam ne moo ngi tudd Moussa muy romb rek gis Sidi ci biir oto bi mu dal di wàcc ci otoom fekk moom benn oto bu yemamaay la yoroon ba mu wàccee ñëw neyu Sidi ne ko namm naa la gëj nañuy gisante dëgg ne ko Range bi yaa ko moom Sidi ne ko waaw maa ko moom mu ne ko yow am nga sens ñee naa la trop waay yellante woon man mii ma mën a am xaalis ba mën a am Range bi konoon dina sant yàlla bu baax Sidi ne ko jërëjëf yàlla baax na xëy na bis dina ñëw nga am ko Moussa ne ko waaw baax na man de dama doon romb rek ma gis la xàmme la si la wàcc sama oto ñëw ne naa la nuyu ndax gëj nañuy gisante torop Moussa dal di delluwaat ci oto waaye ba mu delloo moom tamit dem ba ci buntu oto bi duggagul ci oto bi moo ngi tayal a duggaat ci otoom sax ndax xeeb oto bi naan lii xoolal kii rek ñun ñaar ñoo nekkoon ay àndandoor tey jii moom dem na ba mën a am Range te man mënuma ko am amuma lu dul simple oto bi moo ngay xeeb oto ba di yedd boppam di ko defee comme nu ko Sidi doon defee waaye Sidi tamit ba Moussa demee moom tamit mu am kontante yëg ne moom mii tamit moo ngi yor loo xam ne ñu bari bëgg nañu koy am te mënuñu koy am ci la xam ne mbégte daal ci leen rek la man nekk mooy doyloo li nga am sant ko sant ci yàlla gërëm ko bañ a xeeb li nga yor ba mel ni yoroo dara xam ne nit ki lépp loo mënti yor rek am na keneen ku ko yàlla xeeñ jox la ko te kooku moo ngi mébét am ko
te mënul koy am. Moussa moom nag moo ngi taxaw ca buntu oto ba teel na duggaat ci otom sax taxaw di xool oto Sidi bi rek di xool range bi xelam mi nekk ci muy xelaat naka la mën a def ba am ko. ci noon Moussa taxaw ci buntu oto bi rek benn xaritam bu jigéen romb ko buy wuyoo ci turu Aminata. Amina nag moo ngi doon romb pour dem jëli bus pour mën a dem fu mu jëm ba mu rombee gis Moussa xàmme ko moom tamit mu daal di ko nuyu ne ko kii du Moussa. Moussa ne ko waaw mu ne ko yow mii gëj naa la gis gëj nañu gisante noo def maa yaa ngi si jàmm namu naa la. Moussa ne ko maa la raw maa ngi si jàmm bu baax alhamdulillah. Moussa laaj Aminata ne ko foo jëm mu ne ko man de bus lay jëli nii dama war a dem liggéey. Amina ne ko yaa moom oto bii. Moussa ne ko waaw. Amina ñee ko nag ne ko yellante woon ma am oto bu mel ne sa oto bi konoon ma noppalu ci jëlam bis mi yow de ñeenaa la torop yàlla defal na la xewal ba nga am sa oto bopp xam ne foo bëgg a dem da ngay jug nga dem utek man mii xam ne chaque jour damay dugg bus di paas ba sonn xam ne bus dafa bari coono da ngay ñëw taxaw di arrêté bus te xaar boo duggee ci bus bi balaa ngay yeggee ba wàccee da ngay sonn lool ñeenaa la daal yow mi am oto. Après nag ne ko waaw baax na xaar ma dem balaa may tardé. Moussa ne ko waaw baax na jërëjëf. Ba Amina demee nag Moussa tamit dal di xelaat yéeg ak kontante xam ne moom mii kat am na loo xam ne ñam na ñeneen ñuy mébét pour am ko te mën ñu koy am mu dal di ci bég nag sant ci yàlla dal di kontaan nag duggaat ci otoom départ. Aminata moom moo ngi continuer dem taxaw fu mu war a jëlee bus fu mu taxawee noonu rek am benn waay bu ko romb Ahmed xaritam la woon ci jamono ju yàgg. Ahmed tamit dal di romb Amina xàmmee ko fekk Ahmed moo ngi yoroon vélo pédale ci la taxawal vélo bi dal di nuyu Amina ne ko Aminata na nga def ba yaa ngi si jàmm. Amina ne ko waaw kii kan la Ahmed ba yaa ngi ci jàmm bu baax ñoo ngi sant yàlla bu baax mais ko gëj nañu gisante depuis jamono ju yàgg mu ne ko dëgg la kay. Ahmed dal di ko laaj ne ko looy def fii. Amina ne ko man de bus lay xaar pour jël bus war a dem nii. Ahmed ne ko yow de ñeenaa la yow mi nga xam ne am nga xaalis booy jëlee bus chaque jour man mi xam ne vélo pédale la yor chaque jour damay jàng ji dinaa dawal lu mat 20 kilomètres. Aminata ne ko 20 kilomètres mi ne ko waaw chaque jour dinaa pédale lool ñeenaa la lool yellante woon ma am xaalis boo xam ne dinaa ci mën a jël bus ma noppal sama tànk yi sax ci pédale bu métti bi ba pare ne ko waaw baax na xaaral ma ñëw dem bala may tardé. Aminata ne ko waaw baax na. Ahmed dal di pédale véloom continuer ba mu demee nag Aminata dal di xelaat moom tamit xam ne man mii kat war naa sant yàlla ndax am naa loo xam ne am na ñu koy mébét te mën nañu koy am ndeke man mii bër na ñu ma tene bu dal di sant yàlla ci lool ci xéewal gu ko yàlla jox chaque jour mu mën a jël bus dem te am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañu ko waaye xaalis ba la ñu amul ñii dañuy dox ñii dañuy jël vélo pédale. nu Ahmed dawalee véloom ba yegg fi nga xam ne moom la war a gaare véloom fi muy taxawal véloom ba nu muy taxawalee vélo bi noonu rek commencé di kebatu di wax naan lii coono la chaque jour ma dawal vélo pédale ba yegg si fii distance bu sori bi yellantu woon ma am benn fan boo xam ne sax dama koy jël bus pour noppal sama tànk yi waaye lii métti na torop vélo bi maa la bañ. fekk am na benn màgget bu nekkoon foofu boo xam ne mu ngi koy dégg màgget boobu mu ngi doon wuyoo ci turu Fatima moo ngi ci kaw pus-pusam ba mu déggee Ahmed di kebatu noonu di weq vélo bi di wax Fatima dal di puus ab pus-pusam ñëw jege ci ba mu yewee ne ko sama doom looy def ni yow. Ahmed a ngay kebatu nag naan ko man sama morom ñii ñoo ngi yor oto ñii ngi dugg bus man amuma dara lu dul vélo pédale bi chaque jour ma pédale ba sonn ñëw fii. mag mi ne ko santal yàlla yow li nga am suma ko amoon sant yàlla gannaaw bala yàlla joxe ñaari tànk yoo xam ne di nga mën a pédale xool ma man mi toog sama pus-pus xam ne fi ma bëgg a dem samay loxo lay posé pus-pus bi di dem waaye amuma ñaari tànk yu ma waree vélo di ko pédale. Ahmed dal di yéemu nag ca kàddu ya dal di wax mag mi ne ko yow man lu ma jaaxal chaque jour dama lay fekk fii mais mosuma lay gis yow nga triste maanaam yore kanam goo xam ne day wane ne naqar mu ngi ciy feeñ chaque jour bu ma jàkkaarloog yow damay gis mbégte mi di jolli sa kanam loolu lan moo ko waral te yow yaa ngi nii amoo ay tànk yaa ngi toog ci pus-pus. mag mi ne ko dama gërëm li ma yàlla jox rek te doyloo ko sant ci yàlla bu baax
xam ne man mii ba ma yàlla xeñee ñaari tànk tamit jox na ma ñaari loxo jox ma kattan gi ma mën a pousser pus bi te am na sama yeneen morom yoo xam ne mënuñu lool ñii amuñ ay loxo ñii bal sax dañuy tëdd mënuñu jug ñii ñu ngi feebar ci hôpital yi ñii ngi sukkuraat di waaj a dee ñii seen adduna yëpp mënuñuy déplacer dem fenn bu ma xelaatee loolu rek damay sant yàlla xam ne yàlla lépp lum def am na sabab te lépp lum la jox xëñ na ko sa morom boo settantale bu baax daal di nga gis na doomu aadama bu nekk buy gis nit di ko naw di ko ñee foofu mi ngi fàtte ne moom am na yàlla xewal gum ko jox boo xam ne joxul ko ki mi ñee ci noonu rek Ahmad dal di kontaan dal di sant mag ma dal di sant yàlla nag continuer dem yoonam. Histoire bii nag dafa nekk histoire bu bari ay jàngat lool da ngay gis ne doomu aadama lépp lu mu am ak lu mëntu bari dina ko xeeb di xool leneen lu nekk ci kanama te loolu nag fekk yaa ngi koy wéyee doo mën a am mbégte sa àdduna ba àdduna jeex sa àdduna yëpp danga koy naqarlu ba sa àdduna jeex te nit ki danga war a dund ak mbégte ci àdduna bi te loolu du mën a nekk lu dul doy loolu la yàlla jox dox jëm ci yokk ko soo ko mënee te xam ne lépp lu la yàlla jox rek moo gën ci yow lépp lu la yàlla xeeñ gënul ci yow bari na ngay gis borom alal di ko ñee lool te yow yaa ngi yor wér gi yaram gu mat sëkk moom nag moo ngi feebar boo xam ne chaque weer mu changé deret wala feebar yu gën a garaaw yooyu xam ne borom alal ji bu gisoon ku mën a weccoo alalam ji jox ko jox ko wér gi yaram mu def ko ànd ak nag yow doo xam loolu mukk lu dul danga kaa dund wala danga caa yegg ku gën a koomal ci nit ñi daal mooy ku doyloo li nga yor dox jëm ci li ko yokk waxuñu am benn ñaar téeméer toog fi nga toog naan lii la ma yàlla jox doxoo jëm ci li ko yokk loolu moom mëntu nekk lu dul ak tayal te yàlla dafa bëgg kuy sukkandiku ci moom te sukkandiku gi nag mooy gëm ko gëm ne dina la may li nga bëgg ba pare dox jëm ci loolu nag looluy tax nga mën ci yegg histoire bi jàngat yi ci nekk bari na lool maa ngi sàkku ci képp kenn ci yéen nga wax benn jàngat ci jàngat yoo am ci histoire bi te ngeen sant yàlla ci commentaire yi bind leen alhamdulillah bu ko defee yàlla yokku xéwal ñun ñëpp jotal lañu suñu sàkkuteef lépp di leen fàttali ñu abonné gul ci chaîne bi ngeen abonné te like vidéo bi partagé ko tasaare ko njëriñ li yaatu jukko yi gën a rafet ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo wassalaam